yàlla deful leen ko lu kawe seen njort mais mi ngi dénkit góor ak jigéen ku mu ci doon rek mu farlu ci fu ko waxtu julli jotee rek mu bàyyi lépp lu mu jàppoon waaj julli doo ko delluwaat ci yooyu yitte kenn ko yit yitte woo xam lépp loo xam ni suñu borom bëgg ko ngir nga mën di ko wattandiku li ci xam ne tamit suñu borom dogal na nga mën a jàng xasida nee nga di ko jàng ci lépp loo ci bëgg rek nga fasal ko ci sa bopp fasal ko it say waajur waaye fasaale ko tamit mbokki taalibe yëpp mu ne koo xam ne tamit mënoo ko waaye yaakaar nga ne soo ko jéemee man ko képp comme si nii feroo ijji waaye yaakaar nga ne boo jéemee jàng xasida danga ko man nga jéem a fer ijji ndax nga mën a jàng xasida ne li mujj ci ndénkaane nag lu mat a jàpp la ne di jéem alali àdduna lu ci dugg sa loxo rek nga xam ni mu ci duggee ne aayut ne loo am lu mu tuuti rek nga xam ni aayut mu ne boo naree am lu aay nag ñàkk ko moo gën nga am ko ne daal da ngay dogu daal ci ni boo naree am lu aay nga ñàkk ko moo gën a la am ko mu ngi tubaarkalla yàlla nangu lépp ca boole ñu ko ci baaxub sëriñ bi mu ne kenn ku ne na jàng Faatiha ak fukki xulwa ak benn ku mokkal allahu min kulli karim tamit nga jàng ko ñetti yoon def ko addiyee borom Tuuba ak borom Daaru ak ñeen yaakaar ñëpp